ma ngi leen di sant bu baax ci wuy si bi nga xamante ni tey parti politique yi ak coalition de parti politique yi ak ñi nga xamante ni dañuy demal seen bopp ci jongante yi ñew nañ ko wuy si tey di nuyu ñi nga xamante ni teew nañ fi tambalé ci président ou sénat wala ku ko fi teewal di nuyu tamit président conseil national de régulation de l'audiovisuel wala ki ka fi teewal di nuyu directeur généraux yi nga xamante ni ñoma sekk te seen loxo di tabbi ci liguey bi ci walu élection muy directeur général des élections directeur général de l'administration directeur général de l'administration territoriale ak ki nga xamante ni moy directeur de l'automatisation du fichier di rafetlu bu baax téwayu yenen directeur ak chef de service yi nga xamante ni yépp sen loxo warna tabbi ci liguey bi ma ngi sante bu baax ñi nga xamante ni téw nañ fi tay ci touru parti politique yi len yabal ak coalition de parti politique yi waye ñi nga xamante ni tamit dañu bëggal demal sen bop ci jongante yi li nak ciosan la bo xamante ni dafa nek suñu baxu rew lepp lu jëm ci walu jongante yi élection dañuy tam di ci waxtan nam dajé tay bi lo xamante ni lu yoon wajal la buñu démé ci code électoral bi dafa sas ki nga xamante ni moy ministre de l'intérieur buñu jëmé ci élection yu melni muy élection législative li nga xamante ni dañ ko wara xeyma tak ko wax ni montant bi muy ay copar yo xamante ni boko dugulul ci bir jongante bi lata muy tambali do ci meuna bok ndax té yoon mom moko teural dañ koy jital likay jitu moy waxtan waxtan wi nak nima ko fatale legui suñu ciosan la bok waye yoonit daf ko tek ci suñu kaw ngir ñu meuna xol ak yeen ku ci nek ki nga fi téwal joxe sa xalat lata ñuy jël dogal bi tamit yoon mo wax ñaata app lañ ko wara jël lata ñuy egg ci bisu élection yi di rafetlu bu baax esprit bobu nga xamanteni mo mësa am ci digënté langue politique ñiko sékk ñëpp ci Sénégal waye tamit ñom langue politique bi so leen jëlé ci walla jël administration territoriale jël administration des élections ñom ñëpp ministère de l'intérieur ëmb leen waxtaan woowu suñu ciosan la suñu aada la légui ñu ngi ci gëna sant Yalla bi nga xamanteni loi bi ci bopam mom moko teunk wax ni buñu jëmé ci jongonté yu melni lata ñuy ñëw di jël di fixer montant bi nga xamanteni parti bu nek mom la wara joxé ñu déglu leen ci ku nek ñu laacc ci sa xalat wax lan nga xalat waye xalat la buñuy laacc suñ ko laajé ba nopi nak ba teunk li nga xamanteni mom lañ ci jotta tatane ci xalat dañuy dem buñu dello set ko dal di fixer montant bi mais décision bi toujours likoy jitu moy waxtan liñuy sentu nak ci waxtan wi xamnañ ni toujours da fay am lu jëm ci walu élection liñuy wax passion manam engagement bu bari daf ci am ku nek dang ci def yité bu mat ndax lu ñëpp bok la te ci lañuy tanné ñi nga xamanteni budé ci walu goxani ci élection de façon générale ñoñuy téwal fofu budé ci walu député yi naka nonu ba ci li jëm ci walu njitu réew waye bi nga xamanteni moñu dajalé tay limu soxal moy ni ñu wara tan ngir ñu téwal askan bi ci fi ñuy wax pencu ndaw réew mi muy assemblée nationale ba lañuy yegg ci lool nak dafa am ay yoon yu ñu wara jaar yu bari bokk na ci benn pogn yi nga xamanteni war nañ ci tabbi lata ñuy gëna xous ci liggéey bi moy wax ni képp ku bëgg bokk ci jongante bi di nga joxé nangami copar lu ko moy do ci mëna bokk loolu nak ci biir waxtaan bi comme nima ko wat fatlé légui liñ ci sentu moy ku nekk joxé ci sa xalat wax lan mo tax nga yaakar ni buñu jappé montant bi loolu moy gën ci suñu élection yi ñu jëm waye loolu tamit moy gën ci suñu démocratie waxtaan wi nak ñepp mënuñu bok and di am men gis waye dogal bu joté dinañ ko jël waye dañ koy tek ci li gëna rafet ak liñu japp ni mo gëna yell ci mëna gëna jëmele suñu réew ak gëna jëmele suñu démocratie kanam ci lañuy sukkandiku ci xalaat yoy ngeen jox donc li tubab di wax dajé bi tay dajé wu aide à la décision la dañuy laaj seen xalaat
bu ko défé ñu sukkandiku ci ci gër gi mëna jël ni mu gëna rafété décision bi nga xamanteni ñëpp dinañ ci mëna gis sen bop wala bok ñi ëpp ci ñi nga xamanteni ñom ñoo sékk mbir mi dinañ ci mëna gis sen bop ndax démocratie lool la ñëpp mënuñu bok gisando même chose ñëpp mënuñu bok di xolando ci même direction waye bo déglo ñëpp ba nopi nak dafa am responsabilité bo xamanteni da fay muju wëlbeutiku téggu ci sa kaw té yoon mo la koy ték moy jël ben décision bo xamanteni ala kulli hal fofu lañuy nara jaar ngir mëna yegg ci liñu jëm mu lolu mo doon li nga xamanteni bëggon na ko teunk ci mo lima wax légui ci tubab di wax ni dañuy jël ben pause bu ndaw buñu ñëwé nak parole bi ñu jox ko ñi nga xamanteni ñom ñofi téwol parti politique yi coalition de parti politique yi ak personnalité indépendante yi suñ ci juggé teunk li fi jotta bayé ko ci ay xalat yo xamanteni xel ngeen ko ñu tatane ko jël ko ba benen yoon bi nga xamanteni ci lañuy siwolé ak ci anam bi nga xamanteni mom lañ ko faral di défé li ñu retenir comme montant pour fixer caution ma ngi leen di sante di leen gëreum wa salam